dama am sama waajur bu baax woo xam ni dana yéem lu dana wax ne ñëpp ko yéem sëñ Moas Mbakke dama wax ne ñëpp ma yéem waaye di sëñ Mamour Diarra day mooy ki ma gën a yéem ndax topp sa rakk loolu du lu yomb maanaam koo xam ni rakk la ci yow nga mën a jébbalu ci moom ànd ak moom def ko kilifa loolu sëñ bi mësifu koo xam ñi xam lépp mooy koo xam ne say waajur lay doon wala sa mag wala sax mu mën nga ko mag waaye ngeen bañ a bokk waaye koo xam ne yéen a bokk wenn waajur ndey ak baay ba noppi wëlbati ko topp ko loolu moom lu jafe-jafe la loolu maanaam ku yàlla rek ñor mooy man loolu koo xam ne yàlla rek moo ko ñor te moom lay wutit ci lépp moo man lu mel noonu moo tax sëñ Mamour Diarra di ko jafe yàlla defit xëy na teel na fee bàyyi ko waaye mag ñi daa nett nañ lu bari ci moom li ci gën a fés rek mooy njaboot gii ko yàlla boole ni ci sëriñ bi demee rek noonu la ci demee te mooy taxawu njaboot gépp gis nañ ñim bokkal bàyyi ku mel ne sëñ Cheikh Coro loolu yi mu wax ci moom wax ne teel na noo ñàkk sunu wajur waaye moom taxoon na ñàkk gi ñu ñàkk sunu wajur yëgunu ko faqad naa qablu walidana walakin nasinaahu bihi kasbural xuyuur ne ñàkk nañ sunu wajur waaye moom taxoon na yëgunu ñàkk gi ñu ñàkk wajur ndax da leen taxawu loolu it boo seetloo borom daarul moxti loolu yi la wax tallaahi lawlaahu kunna fi shafa jurufin haarin walam yanfalit timsun anil alami mu am loo xam ni xam naa foofu lay jeexale lu am solo lu mat a bàyyi xel xam nga jamono ji dañuy gis ñoo xam ne dañuy wax ne la ak wilaay kenn du ko doon